mais lenn moo ma gën a marqué ci élection yi quoi te yàlla mu ngi ñuy wan boppam mu ngi ñuy ubbil suñuy bët mais ñun sénégalais yi ñoo bañ ni duñu gis li ma gën a remarqué ci élection yi mooy toutes les personnalités yi ñuy wax ni dañoo am influence Sénégal Amadou Ba la ñu àndaloon que ça soit les lutteurs que ça soit les chanteurs que ça soit les Wally Seck les consorts là les influenceurs que vous voyez là tout ñoom ñëpp Amadou Ba la ñu àndaloon ba sunu kilifa diine yi ñun ñëpp gis nañ ni ñoom ñëpp Amadou Ba la ñu àndaloon mais dama sant yàlla bu baax ba nga xamee ne Bassirou Diomaye Faye ak Sonko demuñu ci benn kër diine di def nii pour ñu leen di tufli alhamdulillahi rabbil alamin laa wax parce que imaginez-vous Bassirou Diomaye Faye demoon fenn rek suñu këru diine yi toog benn sëriñ tufli ko bu gañee dañ naan sëriñ bee ko ñaan